tëleewu nguur bismillah waaye tali bi la mbaa du jeexal nit ñi termine yéene kaa ne ñaari doomu aadama deewaat nañ ca Kaffrine galaay inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la accident la ca boolu mbir ki lan laa la wax te bu ñu sukkandikoo nag ca fa ñu jëlee xabaar ba day waaw benn camion citerne la moom bëkkanteeg benn sept place chauffeur sept place fa dee sa saasala dee allahu akbar la ilaha illallah dama ne la juróom ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu-gaañu dee yóbbu nañ leen hôpital régional Thierno Birahim Ndaw ca Kaffrine waaw chauffeur camion ba dee ma nga ca gendarmerie ba sur quotidien ne woon foon rek Matar Faye expert la day en sécurité routière waaw nee na permis à point bi rek xamante gi nga xam ne moo am ci kaw tali bi de moo ko mën a régler de termine yéene kaay ne ko may ma yeggali dama ne télé gi nga xam ne kon nguuru Macky Sall gi moom la taxawee ni lé ci njëgi dund gi seer na de lool waaye kan mooy génnee góorgóorlu ci toroxtaange ak coono gi nga xam ne moom lay dund lé gouvernement bi lan mooy rôle am taxawaayam nekk jaamu nit ñi wala di jëfandikoo nit ñi laaj wa ca boppam kon moo yeyoo laajte parce que nag façon mi nga xam ne gouvernement Macky Sall bi lé moom la taxawee waaye yow bu ñu neexee ñu ne gis nga ñi jëfandikoo nit ñi ci boppam kon lañ fi nekkee laa la wax waaye jaamu wuñ soxlawu nit ñi benn yoon parce que yow nan nga mën a comprendre ci jamono joo xam ni kon sénégalais yi lée njëgal dund geeg leen xot ba maari day taali kon di leen rey ministre commerce Assome Diatta la waaw daal di taxaw rappul xeful ne gouvernement wu Sénégal bi ci boppam diwlin bi nga xam ne kon dafa yokk ak yàpp bi nga xam ne dafa yokkoon mënu ci dara way samba waaw loolu gouvernement bi wax yéene kaa gi ne dama ne la explication yi nga xam ne kon moom la Assome Diatta expliqué ni lée ci yàpp bi lée ak diwlin ji ay waxi kasaw waxi bi ci la xuusmaa ñàpp ay explication bidon parce que nag gouvernement bu ñu demee ba mënul def dara ci njëgal dund gi nga xam ne kon mi ngi seer waa kon gouvernement boobee lan lay jariñ looloo jara laaj Le Quotidien yéene kaa ne waaye xoolal leen ma campagne ñu gerte gi rek lii feeñ nii kon mooy mandargaal ne ay jafe-jafe am na ar d'Italie yéene kaa yi ma jambal gaa ngi ne ministre agriculture Moussa Baldé bind na benn circulaire am kayit gerte gu waay yor indil lépp la ñuy jëfandikoo ren Ousmane Diakhaté mi secrétaire général uk Rasiat waaw nee na kayit woowee nga xam ne moom la ministre bi bind day mooy mandargaal ne jiwu gu baax ren amul ci réew mi manqué na bu ñu demee ba lañ doon tere daaw yëpp ñu daal di koy autoriser ren ci lée aya bi mbag sota la croix problème am na dama ne la gouvernement Macky Sall bi taluñu daf ñoo tal élection yi lañ tal last parce que nag xoolee ginnaaw Aminata Touré moomee waaw am na ñeneen ñoo xam ne kon dañoo mer tey ñi ngi xam le ne Macky Sall dana leen recevoir sa palais ba de waaw Macky Sall kay machine bii di appareil bi la bëgg a defaraat ba mu ne cocc parce que ñu ngi xamal ne Mohamed Boun Abdallah Dionne ak maître Aline Badara Cissé ñu ngi leen di xaar tamit ca palais ba de termine yéene kaay ne waaye dama ne diggante Macky Sall ak Mimi Touré mi lée waaw saful yàpp saful jënde nii wii nii noo la de parce que gis nga Macky Sall mii la mu bëgg ak la muy seet xam na ko Aminata Touré day def lu nandite mel ni li mu bëgg xamu ko exclusive yéene kaa ne en tout cas seen liste yi ren day élection yi gorow Macky Sall yi lée gaa yi sip nañ leen de dama ne la Mary Teuw Niane nga ne le songo Mansour Faye ca Ndar Cheikh Bakhoum Lass Badiane Aliou Dembourou Sow waaw daal dinañuy songo Adama Faye de Dembourou koy dem na ba ne Adama Sow nañ ko dàq ci parti bi waay Samba Cheikh Bakhoum ci alerte yéene kaay waaw nee na ko mais Adama waaye bu mu doon yow waay waaw mais Adama non du nii waay mais Adama mais du jamono ji waay Fatma Wade day APR Grand Yoff ci tribune yéene kaay waaw nee na Adama Faye day nekk candidat par force Macky Sall joxe ndigal ak ñàkk a joxe ndigal laa la wax man Fatma Wade maa ko wax Adama Faye day nekk candidat waaye Adama Faye ban poste la am booy benn ñaar 2014 Adama Faye candidat la woon mais après dañ koo wax ne ko na bàyyi Mimi Touré jàll mais daa bàyyi mu sere source année Mary Teuw Niane day kenn mënatu koo arrêté de maa la ko wax Mary Teuw Niane nee na man candidat laa ci Ndar géej la te sama candidature amul dellu ginnaaw mais Mansour Faye def na juróom-ñaari at mais bu doon def na lu baax kon wutu ko fi kay du doon coow tey Médina élection locale yi day waaw candidature Cheikh Ba Messi waa APR yi nekk ca Médina yëpp d'accord na ñoo bootu ci ginnaaw Cheikh Ba maa la ko wax le témoin yéene kaa ne élection locale yi day taxaw Dakar waaw dama ne la bëgg-bëgg yaa ngi koy yàq de Khalifa Sall mi nga xam ne du mën a doon candidat rek jafe-jafe la waaye gaa ñaa nga ca këram nga ku ne bëgg a jiite Dakar ginnaaw Barthélémy Dias moo bee soo am war ji am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo génnaat wax de waa Khalifa Sall moom est-ce que lii mën na koo dakal termine yéene kaay ne aji mber gànkadu tey ngay dem de ndaw see ngay bëri doole ca Kaolack de car évidence yéene kaay ne maire bu Kaolack kay aji mber gànkadu te waaw daal dinay déclaré na candidature am day ñëw 24 heures yéene kaay ne suñu république bi lée mbaa du suux la gën a jege maar day taali buñ demee ba njabootu président bi lée fat république de démocratie bi tëleewu nguur gi ci farata yi lée Macky ole muy layamal wane boppam la war a def waaye gis nga élection locale ya day ca jàmm gën si kambaaw waaw waa kër Modou Diagne Fada day LDR Yeesal génn nañ ca Benno Bokk Yaakaar ba de papaay Adji Sarr day Fa Birama Sarr
ci réew mi quotidien waaw nee na ginnaaw ay jàmm ñaari ginaar sax bu ñuy jote xanaa dañ leen a war a ate rawatina nag ñaari julit man day Sarr jéggalu naa Ousmane Sonko jéggalu naa askanu Sénégal gépp ñii wax naan nguur gi dañ ñoo jox xaalis ñun waa kër Adji Sarr loolee amul fii may wax ak yéen damay luye oto bii may dawal dañ ma koo aal kon nag journaliste yi bu ñuy wax ak a bind attention Adji Sarr nag maa ngi koy dégg mi ngi sant yàlla cey bajo bi Sarr direct news ne waaye yow jafe-jafe yi nga xam ne kon ñoom ñooy am université rek waaw Maguette Sène mile liñ ko dénk est-ce que mën na ko libération yi nekkaay ne rëcc ba booy jinne rëccoon nag ca camp pénal gële ndeke dañ koo dimbali ca biir de waa section de recherche day jàpp nañu ñett ñoo xam ne ay garde pénitentiaire lañ ñay garde ca kaso ba maa la ko wax syndicat gi njaboote ñay liggéeyee ca poste day ci critique yéene kaay waaw nee nañ directeur général le poste Abdoulaye Bibi Baldé ma ngay gasal ba mel poste de maar di daal yàq nga xam ne kon moo am te kër googee doy na waar xaalis fa nañ koy jaxat-jaxate moo taxit lu tolloog ñeenti junni ak ñetti téeméer ca ña fay liggéey seen bakka nag ca xottu gerte dama ne la Abdoulaye Bibi Baldé day ñeent fukk ak ñaar ci ay poste yoo xam ne rang de directeur juróom-ñaari poste d'assistant mooy borom pour directeur ba 96 millions 300 laa la wax yoo xam ne directeur bi goroom la ko jox mooy directeur u Gueye Kandé service le témoin yéene kay ne port autonome de Dakar day même bu dee sa corona gi jaar na fee jafe-jafe yi waaw def na su bénéfice su 10 milliards waa kër Sadikh Bey l'observateur ne yorinuk stade yi day Matar Ba waaw stade la jorgee néewal na ko doole de werante ba bari na de kaddu yi gay ndey di wax ci stade bu bon bi lee ak la mën a jur ci wàllum politique waaye stade la joor a bon direct news ne président France day Emmanuel Macron waaw démb daal benn waaye ko mbéj mar di tali mbooloo mi daal la doon riir di wutal lii xale bañ naan Damien moo ko mbéj de ak xaritam bi Arthur tar ngay dégg démb laa la wax tar talaatay Macron waaye président France bi de mbéj giñ ko mbéj ni lée yëngal na àdduna démb ñun dee suñu bos nañ ñu ko fi bàyyil rek bul ko laal bul ko jege te mu dimbali ci suñu pétrole bi parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fi tere rek boo paree ma ne